أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبرا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Ahmadou Dame Sylla Baye Fall mu fas yéene di kaat ak yéen ci liggéey bi ñu defal ci Ibrahima Fall Boori Jàlla te jëmee ko ci li nga xam ne mooy salaatu ala nabi. mbokk yi ñu ngi tuub nag ci weeru koor yi ñu jóge ñàkkoon a tàbbal ci waxtaan yi waaye li ko waral rek mooy ab Baye Fall ak weeru koor ko ne xam na ko waaw mbokk yi ñu ngi leen di soññaat ci salaatu ala nabi. mbokk yi salaatu ala nabi lépp lu ab jaam di sàkku digganteem ak boromam bu ko jaaree ci salaatu suñ borom defal ko ci tawfiix comme nañ koy waxee rek daanaka wax ak a waxaal rek waaye ba keroog nuy faatu buñ doon wax duñ mos a jeexal ci wax njariñu salaatu ala nabi duñ ko mën a dajal. mbokk yi fas yéene dikkaat ak yéen nag ci ak salaatu ala nabi bu ama am solo muy salaatu ji ma tijjee léegi muy allahumma ya xaribu ya mujibu salli ala sayidina wa maulana muhammadin salatan tahulu biha bayni wa bayna iblisa wa ma walahu abadan wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi daarin abadan amin ya rabbal alamin. mbokk yi ku bëgg a xam salaatu gi da ngay dem ci muqaddimatul xidma boo demee ci buntu yi harfu nuun ca kii ba ca mujj maanaam buntu ba mujj mooy salaatu gi danga ko fa fekk. mbokki taalibe bi mu nekk salaatu ga am solo ndax mbokki taalibe yi képp ko xam ne nga bëgg jege suñ borom subhanahu wa taala taqool ak salaatu gi 28 rek baax na. dama xam ne muqaddimatul xidma luñ la ci wax salaatu gun la ci jox maanaam bu la nee jarul ngay laajte lim taqool ak 28 rek te doyloo gëm ko fas ko doyloo ko am bu xeeb lim bi 28 ndax 28 buntu la 28 dafa am baatin mboolem cër yi ci doomu aadama yëpp mbootum 28 la xam ne cër bu ci nekk mi ngi ci doomu aadama waaye nag bu dee sariya da nga naan cër juróom-ñaari cër la waaye nag 28 cër mi ngi ci doomu aadama ndax bu dee sariya da naan tànk waaye tànk dajoor mi ngi ci tànk tëstan mi ngi ci tànk wane loxo it baaraam mi ngi ci tànk waaw kon nag loolu boo ko dajalee am kii da nga am 28 cër 28 yooyu noonu maanaam mbóot la mooy lépp rek yàlla nga ko teg jële ci gën gi min def alayhi salaatu wasalaam mbóotu turam tekke ko doomu aadama ndax damay xam ne ñun ñëpp di photocopie Muhammad alayhi salaatu wasalaam léegi salaatu gi boo ko bëggee doxal dee ko doxal ci limu 28. mbokk yi wax naa la ne di nga jege suñ borom subhanahu wa taala lool mbokki taalibe bi waaye tamit doo yem ci jege suñ borom subhanahu wa taala rek da nga jege yàlla te da nga nekk suñ borom di diglu mooy ko xam ne suñ borom daf lay wuyu ci say ñaan ak lépp loo xam ne bëgg nga ko ci moom wala loo xam ne bëgg nga ko ab jaam suñ borom daf la ci fekk si moo taxaw ak salaatu gi. mbokk yi lépp lu ñu wax nag dana jariñ taxaw la laaj suñ ko war a naan defar taxaw la laaj waaye salaatu ala nabi luñ ci wax gun ci wax rek salaatu goog boo ko bëggee doxal foofu na nga jéem cee sax salaatu yi dañoo bari kenn ku rek moo seet la ko doy rek lam mën a saxal mu saxal ko waaye mbokk yi lii bu ko jaam saxalee doo yem ci rek maanaam suñ borom jege suñ borom waaye yàlla daf lay wuyu boo xoolee ci ñaari salaatu yi ko si ñaari turu yàlla yi ko siñ ko ubbee rek allahumma yaa xaribu yaa mujji waaye mbokk yi li ci gën a yéeme mooy
salaatu ala nabi boo koy doxal li muy njëkk a def mooy day dox sa diggante ak iblis ak yi méngoog iblis moo xam jikko yi la moo xam jëf yi la rëy kañaan naw sa jëf xeet yooyu yëpp suñ borom day dogal salaatu gi day dox sa diggante ak moom waaw ndax yooyu moom méngoog iblis ay ndawam la ak la mën a yàqal ci àdduna yëpp dana dox sa digganteeg loola bu dee góor yàlla sa digganteeg soxna yeeg yi la naroon na yàqal seen juwaay yëpp yàqal la sa digganteeg yàlla salaatu gi dana dox sa diggante ak loola boo dem jëf yu bon yi rek jarul lim koo koy lim doo jeexal dana dox sa digganteeg loola boo dem jumtukaayu iblis yëpp dana dox sa digganteeg ba ci saytaane zahir yi sax booy doxal salaatu gi suñu borom dalay tàqaleeg loola muy ñi ñuy tuddee nitu saytaane yi rek booy doxal salaatu gi am naa fiq du la mën a bëgg waaw am naa fiq du la bëgg dama xam ne kuy doxal salaatu gi sax bu fekkoon nga am ay xarit ab diir boo ci doxee di nga xam ña la bëgg ak ña la bañ salaatu gi mooy lay leeral loola képp ko xam ne am naa fiq la dana la bàyyi te doo xam lu ko waral fekk salaatu gi la mbokk yi waaye nag la ci gën a neex mooy dana jël sa ruu tàqale ak ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga mel ni yow da ngay àndandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne li gën a jafe mooy gént gis yonent bi alayhi salaatu wa salaam boo taxaw ak salaatu gi waxuma laa benn yoon waaye boo taxaw ak moom rek ab diir bu gàtt rek di nga tàmbale di gis yonent bi alayhi salaatu wa salaam ngay leen di ko gis ba jëmmi jamono sax man ngaa dem ba gis ko jëran wallahi alxasim dafa am mbokkam taalibe moo xam ne yi ma ko dugalee ci daaray soppey Muxaddamatul Xidma bi Sëñ Bëgg Bàmba ubbi moom da caa def ay firnde dafa jël salaatu gi di ko xool 28 nee na koor gi ci fan yu mujj yi rek nee na la ndogu ba noppi rek doxal salaatu gi mel ni ku yëg ci yaramam aw ab coono nee na mu tëdd bi mu tëddee nee na am benn saytaane mel ni lu yor jëmm yoo xam ne ci iblis yi la ama saytaane daa bari ay doom ñëw ngir bëgg koo yàqal toog ci wetam fi mu tëdd nelaw ci gént gi nee na yénti sansalam ñëw dàq saytaane boobu toog ak moom nee na salaatu gi fekk ma dugalaatoon audio bi mu indi firnde ji ni kon salaatu gi yaakaar naa boole la ak rasulullah alayhi salaatu salaam moom lu ci gaaw la waaye mbokk yi salaatu yi du yem foofa képp koo xam ne yaa ngi koy doxal rek bis boo faatoo sab rob yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ca teew te dana nekk it lu lay wéttali ci sa bàmmeel ci sirroom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom salaatu gi koy doxal li ñuy wax xaqiqatu ahmadiya muy dëggi-dëggi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom dana la xamal te loola lu baree bari te mooy ruuxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama ne Muhammad mooy jëmm waaye Ahmad nag moom ruux la mbokk yi suñ borom dana la ci xamal lu baree baree bare ku taxaw gileeg salaatu loo bëgg am ci yàlla di nga ko am loo bëgg a xam ci yàlla di nga ko xam ndax yàlla dogal na salaatu gi dafa am lépp Sëñ Tuubaa da cee def lépp mbokki taalibe yi mbokki julli bi kon daal salaatu gàngoogu te it sa wàllum wërsëg booy doxal salaatu gi maanaam suñ borom dana la defal tawfiix joo xam ne maanaam dana la defal tawfiix gi nga xamante ni sa wàllum wërsëg suñ borom dana la ko jàppandalal kon daal mbokk yi salaatu gi mongoogu
na ci ñëpp góorgóorlu ku ci góorgóorlu it loo bëgg a am di nga ko am loo bëgg a xam di nga ko xam foo bëgg a àgg di nga fa àgg incha allahu taala ci kàttanu yàlla sax ak ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi yaakaari jàmm ñi barkeb Cheikh Ibrahima Fall boori jàllullah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu